أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk internet yi macha allah fa tabarakallahu ñu ngi leen di nuyu ñuy wax rek fépp fu waay mën di nekk du ñu safoo ñu ngi lay nuyu di wax asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. di ñaanal ñu nekk ci prison yi yàlla génne leen foofu, ñu nekk ci lali hôpital yi suñu borom subhanahu wa taala fëgg seen bopp, ñu nekk ci yoon yi di tukki suñu borom àggal leen ci jàmm, ñu bëgg a tukki itam suñu borom may leen ñu dem. mbokk yi wax dëgg fa lam comme niñ ko waxee yéen macha allah fa tabarakallah ñu ngi ñëwaat ak yéen ci xaatim bu am solo boo xam ne si wàllu tële. mbokk yi tële nag buñ ko waxee dina dal góor, dina dal jigéen, nga am soxna mënu leen am njaboot, wala itam nga am borom kër te mënu leen am njaboot. mbokk yi nag yenn li feebar dina koy waral, leen ni rab dina koy waral, waaye lu mu ci mën di am daal mbokk yi docteur am nañ solo lool di dem ci docteur yi di xool say yaram, ndax itam ñoom it ñoom la fi yàlla teg te nee nañ borom xam-xam yi ñoom ñoo doon yonent yi, kon nag baax na ci di dem ci ñoom di gëstu, waaye nag du lépp rek ñoom ñoo ko moom. am na ci yoo xam ne rab da koy def, am na ci yoo xam ne it feebar ci biir dina koy def, waaye lu mu ci mën di am ci ñaar yooyu incha allahu rabbi bu fekkee ne loolu rek ko waral macha allah fa tabarakallahu kooku moom boo jëfandikoo xaatim bi ci niñ leen ko waxee bu soobee yàlla suñu borom dana leen dimbale. xam naa ne nag jël ko ci écran bi ba mu leer dina jafe, waaye buñ leen ko wanee nii rek yaakaar naa ne dinañ ko mën a bindee nii. mbokk yi nag xaatim bi liñ ciy leeral mooy xaatim la boo xam ne duñ ko bind ci kayit, ndax itam mbóot dañ koy mbóotal, te itam sirru dañ koy def lam laaj. mën nga jël sirru jëfandikoo ko defee ko neneen niñ la ko laajee wut, booba mën nga caa bañ a am loo ca bëgg, ko defee du doon ca sirru ba ca yow la. te li ma waxoon rek nee naa moom nit moom bu jëfandikoo dara jariñut loolu moom na xool digganteem ak boppam, waaye alxuraan moom maa nga fa mu nekkoon rek, maa faranaa fi kitaab min shay'in, rawatina nag saari yaasin bi nga xam ne yónnent waxaat na ci ne yaasin li maa xuriyaat, te yaasin moom lañ dagg ci xaaj, moom lañ dagg ci sirru bi liggéey ci liñ ciy liggéey. kon nag yaakaar naa ne yaasin moom amul lu ci waay mën a soxla, bu waay mën di am aajo bi lu mu rëy rëy, bu dee aajo jubla bu soobee yàlla boo ko jàngalee ci yaasin danga ko am. mbokk yi nag bii niñ koy commencé kun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin boobu ñu ñuy ubbee comme niñ koy ubbi ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax itam yàlla moo ñu ko digal, maa nga cam ak samay malaaka, kon nag nañ ca nekk. gannaaw buñ bindee loolu ñu bind yaasin, bu dee ci yenn téere yi la yaasin ba ci juróom ñetteelu aaya bi, bu dee ci yeneen téere yi la itam yaasin ba ci juróom ñeenteelu aaya yi, ndax itam am na téere yoo xam ne baatu yaasin rek aaya la, am ci téere yoo xam ne yaasin wal quraanil hakim mooy aaya ba, waaye lu mu ci mën di doon nii dañ koy bindee bismillahi rahmaani rahim yaasin wal quraanil hakim innaka la min al mursalin ala siratil mustaqim tanzil al aziz rahim litunzira xawman ma unzila abaahum fa hum xaafilun laqad xaqa al qawlu ala aksarihim fa hum la yaxminun inna jaalna fi axnaaqihim axlaalan fa hiya ila al asqaani fa hum muxmaun wa jaalna min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa axsaynaahum fa hum laa yubsiruun. mbokk yi ñu bind ko benn yoon, gannaaw buñ bindee loolu benn yoon yaakaar naa ne aaya bi sax ci xista yonent keroog ba ko noonu ya bëggee faat macha allah fa tabarakallahu loolu la jàng ba ci juróom-ñaari yoon mu xëpp ko ci seen kanam jàll, benn noonu gisu ko ndeysaan. lu yéemee ngi noonu macha allah. kon nag lu am solo la képp koo xam ne daal bu soobee yàlla daa am lu lay yàqal ci sa biir boobu ngay seey ak sa soxna te mënu leen am doom, wala ngay seey ak sa borom kër te mënu leen am doom, macha allah jëfandikoo lii. gannaaw ba nga ko bindee nga daal di dagg xaatim bi comme nii ñu ko daggee, daal di koy xooj ci ndox. buñ ko tëjee ba noppi nga koy xooj ci ndox boole ko ak lem. mbokk yi këyit gi nag bu doon këyit la day yàqu ci biir ndox mi, waaye du lii morso la, waaw morso la. léegi li ñuy def mooy da nga koy xooj ci ndox, bu soobee yàlla boo ko xoojee si ndox daal di wut lem def ci, daal di koy naan waxtu wooy ànd ak sa soxna naan ci raayu ci, moom it mu naan ci raayu ci, bu soobee yàlla ngeen ànd si jàmm incha allahu rabbi. mbooleem lépp loo xamante ne feebar la bu leen yàqal ngeen mën leen am doom, wala moo xam lu nekk ci seen yaram la lu mel ne rab di leen yàqal ba doom du ngeen mën a am doom, wala ëmb bu mu ëmb mu yàqu, macha allah defal loolu incha allahu rabbi fa tabarakallahu. suñ borom subhanahu wa taala mi maye
te itam jaam bu ko ñaan rek bu soobee yàlla dana la may, ndax li mu yor doyewu ko dara. incha allahu rabbi dana la defal xéewal te dana la defal ndam ci li nga xam ne moom ngay wut. mbokk yi comme du mën a gudd niñ koy waxee ak yéen bët bu set, ndax itam buñ sañoon di guddal waaye xat-xat yeeg yooyu moo ñu jàpp, waaye di wax rek ne fépp fu waay man di nekk ñu ngi lay safoo di la ziar di wax salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. jërë ngeen jëf.